How do you feel today? Loo yëg sa yaram tey. How do you feel today? Loo yëg sa yaram tey. Lii mën nañoo jàpp ne ku feebaroon la wala demee noonu ñu koy laaj lan nga yëg sa yaram tey. How do you feel today? Loo yëg sa yaram tey. I feel much better. I feel much better. I feel much better. Maa ngi tane bu baax. Maa ngi tane bu baax. Do you have an appointment? Do you have an appointment? Do you have an appointment? Ndax da nga am rendez-vous? Ndax da nga am rendez-vous? Do you have an appointment? Appointment mooy rendez-vous. No, I do not. Déedéet, amuma ko de. No, I do not. What are you doing? What are you doing? What are you doing? Looy def nii? Looy def nii? What are you doing? Wala lan ngay def? What are you doing? I'm watching TV. I am watching TV. I'm watching TV. Damay seetaan télé. Télé laay seetaan. I'm watching TV. Excuse me. Is this seat free? Excuse me. Is this seat free? Excuse me. Is this seat free? Nga baal ma. daa am kuy toog fii. Par exemple nga ñëw ñu ñaa ngi toog mais am na benn chaise boo xam ne kenn toogu ci nga laaj ndax dafa am ku ci toog. Nga baal ma. daa am kuy toog fii. Excuse me. Is this seat free? Is this seat free? Yes, it is free. Yes, it is free. Yes, it is free. Déedéet kenn toogu fi. waaw déedéet kenn toogu fi. waaw bu la neexee comme yes bi buñ ko bëggoon traduire littéralement mën nga ne waaw kenn toogu fi. Do you prefer meat or seafood? Do you prefer meat or seafood? Do you prefer meat or seafood? Ndawal wala jën loo ci taamu? Seafood mooy lépp xeetu lekk goo xam ne maanaam ci géej lay jóge seafood moo tax mu am baatu sea mooy géej food mooy lekk. Do you prefer meat or seafood? Ndawal wala jën loo ci taamu? I prefer meat. I prefer meat. I prefer meat. Ndawal moo ma gënal. Ndawal moo ma gënal. xam naa ñangeen la wala ndooyeen lekk rek. Who will accompany you to the clinic? Who will accompany you to the clinic? Who will accompany you to the clinic? Kan mooy ànd ak yow ca clinic ba? Kan mooy ànd ak yow ca clinic ba? Who will accompany you? maanaam ku lay gunge ca clinic ba. My son. My son. My son. Son. Sama doom. maanaam sama doom bu góor. bu doon my daughter sama doom bu jigéen. My son. sama doom. Have you ever been to Italy? Have you ever been to Italy? Have you ever been to Italy? Ndax mos nga dem Italy? Have you ever been to Italy?
ndax mas nga dem Italie? I have never been to Italy. I have never been to Italy. Mosuma dem Italy. I've never been to Italy. Could you turn down the volume, please? Could you turn down the volume, please? Could you turn down the volume, please? Nga baal ma ndax mën ngaa wàññi volume bi wala ndax doo wàññi volume bi? Nga baal ma ndax doo wàññi volume bi? Peut-être rajo baa ngi xumb wala télé bi wala yooyu nga wax ko mu wàññi ko. Could you turn down the volume, please? I'm sorry to bother you. I am sorry to bother you. I'm sorry to bother you. maa ngi jégalu ci tàngal bi de. maa ngi jégalu ci tàngal bi. I'm sorry to bother you. To bother. ñu bàyyi ci xel du brother mooy rak xam nga bu góor wala mag bu góor my brother waaye bother bi amul r. I'm sorry to bother you. Where are your belongings? Where are your belongings? Where are your belongings? Where are your belongings? Ana say bagage. Belongings mooy loo xam ne yow yaa ko moom say bagage. No. Your belongings. Loo xam ne yaa ko moom. Where are your belongings? Ana say bagage. They're here. They are here. They're here. ñu ngi nii. waaw ñu ngi nii. Belongings nag en général bu ñu koy wax mu ngi comme lu jëm ci téléphone say caabi say affaire yu demee noonu quoi. bu dee yeneen bagage comme par exemple booy tukki luggage la ñuy wax luggage booy tukki comme valise yi nga yor ak yooyu loolu mooy luggage mais belongings en général mooy li nga xam ne yaa ngi koy yor ci yow. Say écouteur sa caabi sa téléphone sa calpe yu demee noonu quoi. Would you like coffee? Would you like coffee? Would you like coffee? ndax ma defal la café? Would you like coffee? ñu bàyyi xel tamit ne phrase yi nekkuma di ko traduire littéralement maanaam mot par mot en anglais non damay jël li nga xam ne moom la ci bëgg a wax maa la ko ci wolof xam parce que noonu mooy gën a am sens sinon bu ma ko traduire mot à mot en anglais wolof bi dootul am sens waaw moo tax. Would you like coffee? ndax ma defal la café? Yes please. Yes please. Yes please. waaw nga baal ma. Yes please. Would you please open the door for me? Would you please open the door for me? Would you please open the door for me? ndax dooma baal ubbil ma bunt bi. ndax dooma ubbil bunt bi baal ma. Would you please open the door for me? No. Where is the closest ATM? Where is the closest ATM? Where is the closest ATM? ban gap moo fi gën a jege? ATM mooy gap fi ngay retiré xaalis. ATM automatic teller machine noonu lay tekki. A bi mooy automatic, T bi mooy teller, machine mooy M bi. Automatic teller machine ATM ñu koy wax gap. Where is the closest ATM? It is by the bank. It is by the bank. It is by the bank. mu ngi ci wetu banque ba. mu ngi ci wetu banque bi. mu ngi ci wetu banque bi. It is by the bank.
Is there a supermarket around here? Is there a supermarket around here? Is there a supermarket around here? Ndax supermarché am na fii wala ci côté yi? Ndax supermarché am na ci côté yi? Is there a supermarket around here? Yes, it is across the park. Yes, it is across the park. Waaw, mu ngi ci geneen wetu penc mi. Across mooy par exemple nga jóge point A jëm B maanaam jéggi genn wet nga jóge genn wet gi jëm ci geneen wet gi. Par exemple penc mi wet gi nga nekkee léegi nga war a dem geneen wet ga nekkul ci wet gi waaye mu ngi ci geneen wet gi loolu mooy across. Wala nga nekk ci tali bi côté gauche war a jéggi dem côté droite. Across the road maanaam across the road, across the shop, across the bank. Léegi da ngay jóge ci côté banque bi jëm ci geneen wet gi nga xam ne moom moo jàkkaarloog banque bi loolu mooy across. Geneen wetu park bi, across the park ci geneen wetu park bi. Yes, it is across the park. Are you busy now? Are you busy now? Are you busy now? Ndax da nga jàpp ni? Ndax da nga jàpp ni? Are you busy now? Yes, now is not a good time. Now is not a good time. Yes, now is not a good time. Waaw fi mu toll nii de jàpp naa. Is not a good time maanaam du heure bu baax maanaam littéralement waaye fi mu toll nii de du heure bu baax maanaam dama jàpp. Now is not a good time. How long have you had these symptoms? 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 Kañ nga tàmbalee am mandarga yi? Symptoms nag buñ koy wax mooy loo xam ne ay mandarga la yoo xam ne day maanaam en général ci feebar lay jëm quoi. Par exemple booy waaj a soj par exemple sa put mi di xasan sa bakkan yi fàtte wala yu demee noonu xam nga yooyu ay mandarga la symptoms. For about 3 days. For about 3 days. For about 3 days. Ci li tolloo ak ñetti fan. For about 3 days. Ci li tolloo ak ñetti fan. Do you like traveling? Do you like traveling? Do you like traveling? Ndax bëgg nga tukki? Wala ndax tukki neex na la? Do you like traveling? Traveling maanaam mooy di tukki par exemple dem dëkk sangam dem feneen waaw traveling. Ndax bëgg nga di tukki wala par exemple ndax bëgg nga tukki? Ndax tukki neex na la? I like it a lot. I like it a lot. I like it a lot. Bëgg naa ko lool sax. Bëgg naa ko lool sax. I like it a lot. What is the color of your new car? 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 Lan mooy sa couleur oto bu bees bi? Wala lan mooy sa wirgo oto bu bees bi? What is the color of your new car? It's white. It is white. It's white. Dafa weex. Dafa weex. It's white. Do you want something to eat? Do you want something to eat? Do you want something to eat? Ndax bëgg nga lekk dara? Ndax bëgg nga dara loo lekk? Do you want something to eat?
No, I'm full. No, I'm full. déedéet suur naa wala suur naa këll. déedéet suur naa këll. No, I'm full. What do you do in your free time? What do you do in your free time? What do you do in your free time? Lan ngay def boo féexee maanaam boo amee jot soo amee temps libre looy def? What do you do in your free time? I play guitar. I play guitar. I play guitar. Damay guitar. I play guitar. Do you accept credit cards? Do you accept credit cards? Do you accept credit cards? Ndax di nga jël carte crédit? Carte crédit nag ñu bàyyi ci xel bokkul ak carte crédit yi ñuy def ci téléphone maanaam pour woote yooyu noonu non non carte crédit yi maanaam pour banque yi mu lay jox nga di ci jëf fay say soxlaak yooyu bu ko defee bu weer bi dee nga dem fay banque loolu mooy carte crédit. Credit card. Do you accept credit card? Yes. Insert your card here. Yes. Insert your card here. Insert mooy dugal wala roof. Waaw roofal sa carte wi here. Insert it. Insert. Yes. Insert your card here. Waaw roofal sa carte wi fii. Will you go? Will you go? Will you go? Ndax di nga dem? Will you go? Ndax di nga dem? I'll go tomorrow. I will go tomorrow. I'll go tomorrow. Dinaa dem suba. Inshallah. Dinaa dem suba. I'll go tomorrow. Would you like to order now? Would you like to order now? Would you like to order now? Ndax da nga bëgg a commander léegi? Par exemple yaa ngi ci restaurant wala du demee noonu serveur bi ñëw ndax laaj la ndax da nga bëgg a def sa commande wala déet. Would you like to order now? Ndax da nga bëgg a commander léegi? Yes, please. Yes, please. Yes, please. Waaw nga baal ma. Yes, please. How will you spend the evening? How will you spend the evening? How will you spend the evening? Noonu la doxale ci takkusaan gi. Evening mooy takkusaan. How will you spend the evening? Noonu la doxale ci takkusaan gi. I'll stay home and read a book. I will stay home and read a book. I'll stay home and read a book. Damay toog ci kër gi jàng sama téere. Maanaam lire sama livre. Damay toog ci kër gi jàng sama téere. I'll stay home and read a book. Can I use this bike? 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 Ndax mën naa jëfandikoo welo bi? Ndax mën naa jëfandikoo welo bi? Can I use this bike? Yes, but please bring it back tomorrow. Yes, but please bring it back tomorrow. Yes, but please bring it back tomorrow. Bring it back tomorrow. Waaw waaye bu subaa na nga ko delloosi. Yes, but bring it back tomorrow. Whose friend is he? Whose friend is he? Whose friend is he? Xaritu kan la? Xaritu kan la? Whose friend is he?
My brother met him at the university. My brother met him at the university. My brother met him at the university. Ca université ba la xamante ak sama mag. Ca université ba la xamante ak sama mag. Wala ca daara ju kawe ja la xamante ak sama mag. My brother met him at the university. What time do we go tomorrow? What time do we go tomorrow? What time do we go tomorrow? Ban waxtu la ñuy dem suba? What time do we go tomorrow? Ban waxtu la ñuy dem suba? We must leave at 8. We must leave at 8. We must leave at 8. Juróom ñetti waxtu lañu war a dem. Juróom ñetti waxtu lañu war a dem. Wala bu juróom ñetti waxtu jotoo lañu war a dem. 8 heures lañu war a dem. We must leave at 8. Do you live alone? Do you live alone? Ñu bàyyi xel ci ñaari live yi. Live bi nga xam ne moom lañ jàll sànq mooy dem. Live bii nii L-E-V-E mooy dund. Maanaam fa ngay dund. I live in Sénégal. Sénégal laa nekk. Maanaam fa ngay dund fa ngay nekk. Bokkul ak I'm leaving for Dakar. Maa ngi départ pour dem Dakar. Live boobu mooy départ. Live bi mooy vivre. Ñu bàyyi ci xel. Do you live alone? Do you live alone? Do you live alone? Ndax yow rek yaa dëkk. Ndax yow rek yaa dëkk. xanaa célibataire yi ñooy laajte loolu quoi saay yi. No, I live with my wife. I live with my wife. No, I live with my wife. Déedéet sama soxna laa dëkkal. Déedéet sama soxna laa dëkkal. I live with my wife. waaw góor yi yàlla yi jaajëfate. Do you want to sit? Do you want to sit? Ndax da nga bëgg a toog? Wala da nga bëgg a toog? Da nga bëgg a toog? Ndax da nga bëgg a toog? Do you want to sit? Yes, I'm tired. Yes, I'm tired. Waaw ndax dama sonn. Waaw dama sonn. Dama bëgg a toog ndax dama sonn. Yes, I'm tired. Waaw dama sonn. Why are you so late? Why are you so late? Why are you so late? Lu tax nga yéex a yegsi lool. Lu tax nga tardé lool. Lu tax nga yéex a yegsi lool. Late mooy tardé. Why are you so late? I was studying for my exam. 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 Dama doon jàng ngir sama examen bi. Dama doon jàng di préparer sama examen. Dama doon jàng sama examen bi. Is it okay if I take the last piece? Is it okay if I take the last piece? Is it okay if I take the last piece? Ndax dina baax su ma jëlee benn bi ci des par exemple yéen a ngi lekk dara maanaam pizza wala yu demee noonu loo xam ne dañ kaa wala mën naa doon ay beignet wala yu demee noonu ngeen di lekk ba mu des benn nga ne ndax mën nga koo jël the last piece. Is it okay if I take the last piece? Don't worry about it. Do not worry about it. Don't worry about it. Amul solo loolu day garaawul. Don't worry about it. May I try it on? May I try it on? May I try it on? Ndax mën naa ko nat. Try on mooy nat. May I try it on? May I try it on? Ndax mën naa ko nat. Sure. This way please. Sure. This way please. Waaw. ñëwal nii nga baal ma. Par exemple mu yóbbu la fi ngay natte yére wala yu demee noonu wan la ko this way please.
ñëwal nii nga baal ma. Sure. This way, please. What did the doctor say? What did the doctor say? What did the doctor say? Lan la docteur bi wax? Lan la docteur bi wax? What did the doctor say? Lan la docteur bi wax? He said that I need to rest. He said that I need to rest. Nee na dama war a noppalu. He said that I need to rest. He said that I need to rest. Where did she go? Where did she go? Where did she go? Fu mu dem? Maanaam ku jigéen ki fu mu dem? Where did she go? Where did she go? She went to the pharmacy. She went to the pharmacy. She went to the pharmacy. Ca pharmacie bala dem. Ca pharmacie bala dem. She went to the pharmacy. Whose book is this? Whose book is this? Whose book is this? Ku moom téere bi? Ku moom livre bi? Whose book is this? It is your book. It is your book. It is your book. It is your book. Sab téere la. Sa livre la. You swim. Can you swim? Can you swim? Ndax mën ngaa fey? Ndax mën ngaa fey? Can you swim? Yes, I can. Yes, I can. Waaw mën naa ko kay. Yes, I can. Yes, I can. Comme ni Barack Obama daan wax, yes, we can. Waaw mën nañ ko. Do you want to get off here? Do you want to get off here? Do you want to get off here? Ndax fii nga bëgg a wàcc? Wala dangaa bëgg a wàcc fii? Fii nga bëgg a wàcc? Do you want to get off here? Yaa ngi ci bus bi wala dara ñu lay laaj ndax fii nga bëgg a wàcc. Do you want to get off here? No, I'll get off at the next stop. I'll get off at the next stop. No, I'll get off at the next stop. I will get off at the next stop. Déedéet ci beneen arrêt bi laay wàcc wala arrêt bi ci topp laay wàcc. What are you doing tomorrow? What are you doing tomorrow? What are you doing tomorrow? Looy def suba. What are you doing tomorrow? Looy def suba. I have no idea yet. I have no idea yet. I have no idea yet. Amaguma ci benn xalaat. I have no idea yet. Your teacher? Is he your teacher? Is he your teacher? Ndax kii moo lay jàngal? Ndax kii moo lay jàngal? Is he your teacher? He was my teacher last year. He was my teacher last year. He was my teacher last year. Moo ma doon jàngal daaw. He was my teacher last year. Are you ready for tomorrow? Are you ready for tomorrow? Are you ready for tomorrow? Ndax pare nga pour suba wala ndax noppi nga ngir suba? Are you ready for tomorrow? No, not yet. No, not yet. Déedéet ba léegi. No, not yet. Déedéet ba léegi. What are you looking for? What are
You're looking for. What are you looking for? Looy seet. Look for mooy seet. Look mooy xool. Look at this. Xoolal lii. Look for this. Seetal lii. Xam nga. Looking for. boo si tegee look boo ko jëlee mooy xool. boo tegee for. Look for mooy seet. What are you looking for? Looy seet. My keys. My keys. Samay caabi. I'm looking for my keys. Samay caabi lay seet. My keys. Samay caabi. Why are you sad? Why are you sad? Why are you sad? Lu tax nga tiis? Why are you sad? Lu tax nga tiis? Sad mooy tiis. Happy mooy bég. Because I miss my family. Because I miss my family. Because I miss my family. Dama namm sama njaboot. Dama namm sama njaboot. Dama namm sama njaboot moo tax ma tiis. I'm sad because I miss my family. Because I miss my family. Yours. Is it yours? Ndax sa yëf la. Is it yours? Ndax sa yëf la. Yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Waaw moom la. Moom la kay. Are there any questions? Are there any questions? Are there any questions? Ndax am na benn laaj. Ndax am na ay laaj. Are there any question? It is all clear. No, it is all clear. It is all clear. Déedéet lépp leer na. Déedéet lépp leer na. No, it is all clear. Haven't you forgotten something? Haven't you forgotten something? Haven't you forgotten something? Ndax amoo loo fàtte? Ndax amoo loo fàtte? Haven't you forgotten something? Ndax amoo loo fàtte? I don't think so. I don't think so. I don't think so. Fooguma ko de. Ndax amoo loo fàtte? Fooguma ko de. Haven't you forgotten something? I don't think so. Who'll cook dinner? Who will cook dinner? Who'll cook dinner? Kan mooy togg reer? Kan mooy togg reer? Who'll cook dinner? My sister. My sister. Sama rakk bu jigéen. My sister. Are you coming with me? Are you coming with me? Are you coming with me? Dangay ànd ak man. Are you coming with me? Ndax dangay ànd ak man? Are you coming with me? Are you coming with me? No, I'm sleepy. No, I'm sleepy. Déedéet dama gëmmentu. No, I'm sleepy. Ànduma ak yow dama gëmmentu. No, I'm sleepy. Déedéet dama gëmmentu. Do you think it fits me well? Do you think it fits me well? Do you think it fits me well? Yaakaar nga ni jàpp na ma bu baax? Yaakaar nga ni jàpp na ma? Do you think it fits me well? If something fits you well mooy loo xam ne ndax jàpp na la comme boo solee yére. It fits you. ñu ne la it fits you mooy jàpp na la. Maanaam jàpp na la fit. It fits you. Yes, you look great.
Yes, you look great. Waaw waaw rafet na lool. Yes, you look great. You look great. yaa ngi ni ñu koy waxee sax waaw waaw yaa ngi xam nga taaru na jekk na genre yooyu quoi rafet na lool. Have you seen this movie? Have you seen this movie? Have you seen this movie? Ndax mas nga seetaan film bi? Ndax mas nga seetaan film bi? Ndax mas nga seetaan film bi? Have you seen this movie? Have you seen this movie? Yes, this movie is great. Yes, this movie is great. Yes, this movie is great. Waaw waaw film bu neex la. Waaw waaw film bu neex la. Where were you last week? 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 Foo nekkoon ay bés yi weesu wala ay bés yi wéy. Foo nekkoon semaine bi passé. Where were you last week? I was abroad. I was abroad. I was abroad. I was abroad. maa ngi woon bitim réew. Abroad mooy bitim réew. I'm going abroad. maa ngi dem bitim réew. I was abroad. maa ngi woon bitim réew. I was abroad. What time is the football game? What time is the football game? Ban waxtu la match bi? Match football bi. What time is the football game? Or what time is the football game? What time is the football game? Wan waxtu la match bi. It starts in 30 minutes. It starts in 30 minutes. It starts in 30 minutes. Dina tàmbali fii ak fanweeri minute, fanweeri simili. It starts in 30 minutes. It starts in 30 minutes. Dina tàmbali fii ak fanweeri simili. Have you finished reading your book? Have you finished reading the book? Have you finished reading the book? Ndax noppi nga ci jàng téere bi? Ndax noppi nga ci lire livre bi? Have you finished reading the book? Finished. Have you finished reading the book? Ndax noppi nga ci jàng téere bi? Ndax noppi nga lire livre bi? Ndax pare nga lire livre bi? Have you finished reading the book? Yes, I like it. Yes, I like it. Waaw waaw neex na ma lool. Waaw pare naa ko neex na ma lool. Yes, I like it. Waaw waaw neex na ma lool. Yes, I like it. waaw kon mbokk yi bu fekkee ne vidéo bi neex na la tamit bul fàtte aboneel bës cloche bi nga xam ne vidéo buñ dugalati rek incha allah di nga ko gis parce que nii lañ koy continuer di indi yeneen thème di ci def vidéo yu gudd parfois ñu def vidéo yu gàtt tamit ça dépend ci li nit ñi di laaj waaye bu ko defee boo abonné rek lépp luñ ci dugal rek incha allah di nga ci mën a jot mën ci jariñu bu baax a baax lépp loo xam ne am na ci lu leerul wala loo ci bëgg a laaj bind ko ci commentaire yi bu fekkee neex na la bu fekkee neexu la loo ci bëgg ñu dolli ko ci thème yoo xam ne bëgg nga ñu développé ko bind ko ci commentaire yi aimé ko bu ko defee ñun dinañ ci jot man ci defar ay dox ci ay jéego bu baax a baax di leen jaajëfal jërë ngeen jëf